asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ci seen programme Fagaru ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax di leen remercier ci suivre bi ngeen di suivre vidéo yi voilà ak commentaire yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci vidéo yi am na solo ñu ngi leen ci remercier bu baax objectif bi loolu la partager di ñuy suivre mën cee jëriñ ñu siy dalal comme ni ngeen ko xamee professeur Ousmane Ndiaye muy praticien di borom Boga bio. Xam-xamam jëm ci faj boo xam nag dafa sukkandikoo ci ay gàncax yi sax ci réew mi pour di faj waa réew mi waaw loolu mooy li nga xamante ni mooy liggéeyam léegi dañuy ànd ak moom nag di def fii ay vidéo yu am solo yoo xam ne dafay baaxee li mu xam ci plante yi pour nit ñi mën ko di jëriñoo. am na rubrique nag bu bees boo xamante ni yokkoon nañ ko si yaakaar naa bi mooy deuxième vidéo bi muy chaque semaine bëgg nañ ñëw ci benn fruit wala ci benn légume boo xamante ni bu nit ñi di consommer ci réew mi la. te dañuy gis ba dañoo mel ni man dañuy gis légumes yi ci bool bi di lekk nii rek mais li muy jariñ xamuñ ko voilà léegi nag pour parce que mbir boo ko xamee ci nga koy gën a jox gëdd ka boo ko xamul voilà parce que ngay lekk mbir mi xam li muy jariñ bu du bokk ak nga koy lekk te xamoo ko waaw di nga koy gën a jox respect gën koo foog tey nag ñuy waxtaane li nga xam ne mooy carotte waaw carotte lañ bëgg professeur Ousmane Ndiaye wax ñu lan lay jëriñ ci yaramu doomu aadama pour nit ñi buñ gisatee carotte ci bool bi ñu koy bañ a romb parce que bëri na dafa classe yi des fois tamit benn légume la ñuy préfère rek topp ci li yeneen yëpp dañuy falang muy dem da ngay gis boolu ceeb boo gisee mu des daanaka ceeb ba mooy des tuuti mais légume ya presque genn wàll yëpp ci bool ba lay nekk te loolu nag dafa war a renversé wu nit ñi war dañ di consommer légume yu baax a baax ndax am nañ ay ferñeent ci ñu indi léegi nag bii di carotte moom bëgg nañoo xam tey professeur carotte lan lay def ci yaramu doomu aadama. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape Mor Lo ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi suivre. ñu delloo ziar. comme niñ ko waxee rek tey ñu ñëwaat nañ ci seen beneen numéro ci carotte. carotte moom dafa naa ni bu dee présentation bi rek ñëpp xam nañ ko. waaw boog ñu bëri xam nañ ko. ndax fruit la boo xamante ni non légume la au moins boo xamante ni. fuñ toggee rek dafa naa ma nga fa. baa boog bari na ci suñuy ceeb. te neex na te saf na suukar. est-ce que mënut a duggaale ci fruit yi sax carotte xaw naa fruit we de indi ba ñoral bi daf dañ koy ñor waaw ñi neex na saf na suukar mën nañ koo lekk crudité. mën nañ ko lekk te du ñor. da ngay xoos rek xolli noonu lekk. waaw vraiment. waaw raxas rek lekk moom it neex na macha allah. mais bala ñuy dugg ci carotte bi Pape foofu. ci njariñ yi. ñu ñëw ci wàllu économique bi tuuti rek. parce que boo seetloo période nawet bii ñuy waxtaanee carotte lay cher. waaw. te carotte importé bi mooy am. waaw c'est vrai effectivement bi jëloo Maroc. waaw te boobu day cher. dafa xaw ma 10 kilos bi mi ngi jar xaw ma ñaata. carotte bu ñu def ci camion Maroc. ba fii kay dafa war a cher. te moom rek mooy nekk sur le marché. donc fi ma waxee ci économie mooy xëy na bu fekkee sax trouvé wuñ ko pour bàyyi ko période bi mais war nañoo mën a amit ñu nit suñ ko bayee ca ba pare comme si liñ fi bay bari na ñu am suñuy chambre froide fii yoo xam ne mën nañ ko conserver ba période bii ñu génnee ko au moins waaw donc économiquement war nañ ci mën a liggéey loolu rek liggéey la déjà waaw fii mu nawet bi problème légume dañ koy am parce que léegi bëgguñu ndoxu taw bi bëgguñu ndoxu taw poser problème day manqué te léegi ñun yéen ñuy jëri da ngay gis ni yuñ congelé la dañoo waaw bu fekkoon dañ koy bay foofu au moins mu ñëw directement da ngay xam ni kon da nga naan ñoom mën nañ ko bay te ñun mënuñu ko bay mais ñoom dañ koy congelé ba nga xam ne day bari sax yu nëpp parfois yàqu ñu doog ñu koy jaay te day cher donc lu tax tamit ñun waruñoo mun a def noonu am ay chambre froide mën naa nekk de période bi nga xamante ni carotte ñor na nga jël ko def ko say mbuus yow it denc ko stocké ko say chambre froide heure bi nga génnee jaay. mën na nekk de politique agricole la laaj rek bu organisé. économiquement. loolu foofu war na fi mën a liggéey bu bari. marocain noonu la ñuy def. waaw ñoom noonu la ñuy def ba pare dañu ko jaay. ñun war nañoo mën a def noonu. bi ci des mooy ñu ñëw ci fruit bi proprement dit. garab gi carotte boo ko gisee toujours moom dafa bëri ay vitamines. xam naa vitamine A lañ ci gën a xam ne am na ay vitamine B waaw parce que am na vitamine B parce que boo xoolee sax dañ naan moom mooy famille vitamine B parce que ay B1 B2 B3 B6 B12 B yëpp ci am daanaka waaw presque est-ce que donc da cee bari moo tax ñu tuddee ko famille vitamine B mais vitamine A la gën a bari la aussi te vitamine A organisme bi daf ko soxla lu bari maanaam suñu yaram maanaam day tax surtout croissance
maanaam ñi nga xam dañuy màgg dañuy soxla vitamine A boobu nga xamante ni mooy tax seen màggaay mën a seen croissance mën a gaaw quoi. donc carotte boobu daf ko bari. koo bari la carotte. donc mu am na yeneen vitamine tamit muy C ay K ak ay E yooyu yëpp am na ko. donc fruit la légume la boo xam ni. dafa bëri njariñ buñ ci excès. parce que li muy def ci doomu aadama bi moo bëri. donc comme ak vitamine A boobu ñu la waxoon ni la moom la am moom la riche. donc permettre na ñi nga xamante ni dañuy am problème mu bët. ce qu'on appelle cécité crépusculaire. ñi nga xamante ni bu timis xasee jot rek. seen bët day lëndëm. loolu feebar la. manque de vitamine A moom surtout moom lay gën a posé moo koy joxe. moo koy def te carotte am na vitamine A. donc moom baax na ci ñi nga xam ne dañuy am cécité crépusculaire boobu. kon nañuy yëy carotte gu bari. dañ ko yëy carotte bu bari. soxla ñu bàyyi sax bañ koy togg moom nañ koy yëy. non bu ñoragul bi moo ëpp vitamine moo gën. ñun moom waxoon nañ ko bu ñor bi moom amul dara. bu ceebu jën bi daa tane rek. waaw amul dara sax kay ok bu la neexee sax bañ ko lekk ndax bariwul léegi. bariwul fruit bariwul vitamine parce que togg nañ ko am dee. léegi bu ñorul bi suñ koy wax moo gën. nga di ko lekk. Pape ñi nga xamante ni am nañ problème mu cardiaque. mooy lépp loo xamante ni wàllu xol la. jëm ci dënn bi ak yooyu. carotte bi daf ci baax. mooy les maladies cardiovasculaires. donc problème mu xol bi jëm ci dënn bi ak poumon bi yëpp daal. problème boobu daf ci baax moom carotte. donc bu ko defeete ni ñi nga xamante ni tamit dañu am problème mu lu ñu koy tuddee xel moo xamante ni day gaaw a fàtte. dañuy gaaw a fàtte waaw. dañuy gaaw a fàtte. loolu day am. waaw nga xam ne dañuy gaaw a fàtte wala ñuy gaaw a naax ak yu demee noonu xeet yooyu rek. mën nañuy lekk faral di jël carotte. vitamine A daa baax ci xel waaw. donc mën nañu jël carotte. ñi nga xamante ni dañuy am problème mu cataracte. donc waxoon nañ ko ci parce que boo xoolee day ñëwaat ci bët yi rek. waaw moom it baax na kii boobu. nu mu tuddati nocturne bi nga noonu. waaw carotte boobu baax na ci. donc bëri na yoo xamante ni daf koy faj ñi nga xam ne dañuy am problème de digestion indigestion. di lekk muy yéex a rees ak yooyu. carotte bi baax na ci. day gaaw a reesal dina reesal. donc daal bëri na yoo xam ne Pape defe naa carotte bi daf koy faj. li ci gën nag soo ko mënee lekk. noonu cru. carotte bu ñorul. waaw moo gën. bu ko defee li ci nekk lépp ni mu ci nekk mën a demee noonu. waaw su fekkee mënoo ko lekk noonu tamit nga def ko jus de carotte. d'accord c'est-à-dire li ñuy wax nii yëpp boo amee jus de carotte. di ko jël. moom it feebar yi ñu la wax nii yëpp mën na ko saafara. donc def ko jus moom foo nga am naa mélangeur wala yi def. waaw boo amee sa mixeur. waaw kii ko nu mu tuddati. waaw bati ko noonu. ba mu daggatoo après ndox bi def tuuti ndox waaw kii ko def ko jus noonu. di ko naan moom mën nañ ko def noonu di ko naan moo tax man la. buñ liggéeyoon gars yi buñ liggéeyoon rek xam nga gars yi laa xama ñun mais buñ liggéeyoon rek. waaw ñooy gars yi de. dëgg la de. waaw parce que tamit parfois dañuy bàyyi suñu bopp dañ naan gars yi rek. waaw doo laa xam plan benn gars yi xam nga kan laa ko doon waxee. wala ko ci nga ma ne ko président Macky Sall ni mu mel majorité sénégalais yi noonu lañ mel. bu ñemee yàlla majorité bee ñeme yàlla bu mënee wax lu dëgg majorité bi parce que yàlla majorité. peuple bu nekk majorité ba ki leen di jiite comme majorité bi nañ mel lay mel. waaw bu ñu bëggee ku baax nañ fexe ba renverser tendance bi. majorité sénégalais yi bu ñu baaxee day am njiit lu baax. effectivement parce que yàlla daa maandu. réew mi majorité bi niñ mel. ku mel noonu moo leen jiite. voilà léegi bu ñëwee Pape ci wàllu cosmétique bi. moom gis nañ ni boo seetloo xam naa ne li may wax ni yaa ma ko gën a xam. muy ni saabu carotte. te gis nga ni dox na Sénégal jigéen ñi de moom bëgg nañ ko. waaw saabu carotte te loolu lu yomb a defar la loo xam ne mën nañ ko defar ndax dafa baax. doon nga wax un jour je crois. waaw bañ doon fële technopole ba ñu doon wax si plante bu ñu doon waxtaanee daal. bu doon nga soog si saabu carotte bi. ok voilà bi nga wax doon nga ci yëngut ay jamono. effectivement waaw. ci saabu yi donc saabu carotte. boo gisee Sénégal moom jigéen ñi bëgg nañ ko. parce que te mi ngi jógee ba xaw ma ay Burkina xaw ma ay. waaw ay am na Côte d'Ivoire am na ay Côte d'Ivoire yooyu Côte d'Ivoire moom bëri na lu koy jógee ci produit cosmétique yi trop waaw côté yooyu lay jógee. te yooyu yëpp mën nañ ko defar fii donc saabu carotte boobu jigéen ñi dañ ko soxla dañ ko utiliser lu bari daal. te ak carotte bi lañ koy defaree. peut-être léegi am na ay jeux yi yaakaar naa yu defar ay saabu. ay saabu yooyu effectivement. mais xam naa ni
war nañ ci gën a daal di gën a gëstu daal waaw. parce que importé bu bari baaxul ci commerce réew. effectivement parce que day génne xaalis bu bari di dugal produit. produit consommé nga ci xam. waaw du am après kii. effectivement baaxul ci économie quoi. léegi bu ko defee moom ci wàllu kii tamit nu mu tuddati huile de carotte. huile de man maa ngi ko doon jëndee Thiaroye. war naa seer de loolu parce que man temps yi ma koy jënd maa ngi ko doon jëndee 9000 litres bi. waaw kay dina seer. te loolu rek yàgg na déjà 9000 francs. donc te yooyu tamit yëpp war nañ ko mën a exploiter defal ko fii. saabu carotte kii. nu mu huile de carotte. parce que ki ma ko doon jaay moom huile de carotte ak huile de kii foofu laa koy jëndee huile de coco. parce que boobu am produit yi ma doon defar li ci doon ànd. mais yooyu yëpp mën nañu ko defar bu ko defee tamit am na ñoo xamante ni masque. mooy masque yi jigéen ñi def pour kii. seen kanam yeeg yooyu dindi picc yeeg yooyu. comme que saabu bi baax na rek xam nga ne masque yi war na baax. waaw masque yeeg gommage yi. yëpp à base de carotte. dañ ko koy defaree. te du nekkul lu. soxlawul technologie pour defar ko. waaw kay waaw. carotte bi rek lañ koy defaree. xam-xam bi rek la soxla xam-xam bi rek ngay soxla. mi ngi noonu dafa ci ay masque ay gommage. saabu ainsi de suite. donc yooyu yëpp mën nañu ko def à base de carotte te yooyu dafa di gis nga dafa cher. surtout huile bi moom dafa cher moom moo gën a cher luy cher. mën nañu ko defar donc. waaw defar saabu yi ñi mu intéressé am na ñu si bëri ñu def ay vidéo def ko ci YouTube. waaw effectivement am na ñuy defaree ay saabu. ay saabu yu demee noonu waaw. saabu moom yaakaar naa soxlawul dem créer nga num entreprise pour di defar saabu. waaw mun nga am sa benn organisme bu ndaw GIE wala dara. di def produire saabu du lu difficile trop. du difficile effectivement seulement ay quelques moyens matériels. pour protection ak yooyu la laaj rek. d'accord voilà mais compliqué wul yenn compliqué yi quoi. effectivement donc bu ko defee nag loolu noonu lay demee bu ko defee nga mën ci defar say saaboog say huile d'olive say huile ak say gamme daal bu la neexee yëpp à base de carotte. waaw donc yooyu gis nga yooyu yëpp mën na nekk bu ko defee da ngay am sa benn entreprise. waaw bien sûr exemple tey boo amee sa saabu carotte. am sa shampoing à base de carotte wala sa kii nu mu tuddati. ak sa huile diw yaram ak yooyu yëpp donc waaye day nekk benn gamme boo xam ne da nga gis ni mën nit ki mën na ci am nit ñi bu ñu koy jënd gis ay résultats rek. waaw bouche à oreille bi day tax day dem. te yooyu yëpp résultats la yoo xamante ne am na ay résultats donc bu ko defee. kon économiquement war na mën a apporter leneen. bien sûr. ci surtout jigéen yeeg yu demee noonu. mais tamit économiquement comme ni nga ko doon waxee ci ñiy bay tamit. nañ xalaat procès li ñu leen wax. bu fekkee mënuñu ko bay nawet tamit. nan la ñuy def ba di ko conserver. di ko consommer ba nga xamante ni. dinañ ko mën a. jaay benn période. waaw beneen période parce que Sénégal loolu il faut tamit nit ñu liggéey ci bu baax parce que dama bay lu bëree bëri. maanaam nit ñi consommer duñ ko mën a consommer ndoo ci temps bu gàtt. consommer genn wàll gi yàqu. waaw loolu tam dafay bëri ci réew mi quoi voilà. dafay bëri ci réew mi trop. produit yi daal bu ñu leen doon mën a conserver. ba ñuy mën a dem ci diire bu gudd parce que tamit boo xoolee duggee supermarché yi produit yi ñu fay gis yëpp ñu jëlee ko bitim réew. ay produits yoo xam ne bañ leen bayee ay 1 an ci ginnaaw dañ leen a conserver. waaw ñun nag suñu problème mooy agriculture bi côté conservation dafa des quoi trop. parce que soble bii ñuy wax soble bi mën nañoo bayal fii soble bu dund réew mi. mais problème conservé lañ am. te li tax ñu am problème mu conservé procédé bi ñuy bayee moo baaxul. waaw. loolu tam ay problème la quoi. problème la non Sénégal kay dafa bëri problème quoi. waaw yow nga bay soble bi ñorul nga dindi ko après. doo ko mën a conserver jaay léegi la rek wala mu yàqu. voilà loolu la. mais li nga wax tam am na solo soo kii bi carotte bi. xam naa gars yi bu ñu mënee fexe ba def ko noo xamante ni maanaam période yi nga xam nawet day ñëw tamit duñu am rupture. waaw effectivement soxla ñu koy importer. loolu doon na baax trop parce que Maroc ëpp ñu ndox ëpp ñu suuf bu ñu mën a bayee. Maroc genn wàll gépp désert la. suñu góorgóorloo ba mën fay bay li ñu fay bay. bay mi satisfaire seen bopp bu ñëwaat di indi ay camion li ñuy jaay. y' a problème quoi y' a problème. bu ñu ko waxee y' a problème. non ñun ñoo liggéey rek y' a problème mais y' a problème. voilà loolu warul nekk quoi loolu warut a nekk. c'est-à-dire que daal li ma bëgg a expliquer mooy. il faut qu'il y ait la conservation. ou bien la transformation. soit produit bi nga jël ko ni mu nekkee nga conserver ko. waaw ba nga xamante ne dina mën a demaat benn 6 mois wala 1 an wala benn 8 mois. wala 9 mois. nga mën ko jaay. su fekkee loolu mënta nag nga am xam-xam boo xamante dina permettre le même produit. nga transformer ko beneen matière defaat ko leneen. loolu nga mën koo jaay. te en général dérivé quoi voilà. waaw kay te en général bu dee la transformation boobu moo ëpp moyen moo ëpp xaalis. waaw moo ëpp rendement. moo ëpp lu muy jur. waaw moo ëpp lu muy jur. que nga dem nga jaay ko noonu tey exemple tey bu ñu jëloon comme que ñu ngi ci carotte bi. su jëloon carotte bi noonu. yow nga jël benn 10 kilos carotte exemple defar ci benn ba ko jaay kilo 300 ki 1000 francs 500. ak ki ko nga xam ne da koo jël def ko huile.
am huile de carotte am. kooku li mu ci mën a am yow mënoo ko ci am. dootul bokk ci. mënoo ci am waaw parce que valeur bi valeur ajoutée la quoi. waaw kay wala nga def ci say saabu li nga ko mën a jaayee. moom bokk du ko mën a jaayee donc la transformation. waaw wala dafay chambre froide. waaw koy conserver. ñu conserver mi ngi noonu. te fii am na naaj chambre froide léegi wartul nekk yenn ngandum problème yi. effectivement war nañ defar ay chambre froide solaire. pourquoi pas war na mën nekk. d'accord parce que énergie solaire bi bari na fi. chambre froide yoo xam solaire lay doxee. lay doxee ko mën a nekk am ay banque de conservation d'énergie. bu defee muy mën a def 24 heures. mën na nekk daal lu parce que techniquement mën naa nekk. financièrement gouvernement bi mën naa nekk am na alal ji. léegi nag li ci des mooy volonté pour def. mais moom ci côté yëpp dafa mën a nekk. waaw techniquement technologie bi existé na. maanaam financièrement état bi am na lu mu ko defee. voilà léegi li ci des def ko dong moo fi nekk nag ak bañ koo def. bañ ko def loolu moo fi nekk. mais mën na nekk. mais tamit foofu Pape est-ce que ñun tamit dañuy xaar état bi yëpp tamit mu def. ah dafa am yoo xam ne état rek moo ko mën am yoo xam ne nit ñi ku ne mën nga ko defal sa bopp. mais dafa am ay affaire ay projets yoo xam ne état moo ko mën def. Maroc gee nga wax ni ñi indi fi affaire bi. nekkul dafa seet gouvernement bi dafa seetaan nit ñi def ko de dafa am affaire yoo xam ne ay infrastructure yu mag ay giga. ay giga factory comme ni ñu koy waxee say affaire état bi moo ko mën mettre en place. Maroc boo fa demee am nañ centrale solaire yoo xamante ni européens sax amuñu ko. loolu xam nga loolu kan moo ko mën. volonté état la ko def état moo koy def. voilà comprendre loolu la. am nañ fa ñoom ay chambre froide ak ay maanaam si désert bi ñu def fa ay tool yoo xamante ni ñu defee ba ndox mi ñëw foofu. loolu état moo ko mën def effectivement voilà état bi dafa leen tegal ay kii daal ay conditions yu favorables. les privés yi ñëw nag daal di jël seen xaaj def ci pour liggéey. fii nag loolu léeg-léeg mooy xaw a des tuuti quoi voilà. mais am na loo xam ne moom nit ñi ñoo ko war a def. waaw effectivement am loo xam ne état bi fii nag état bi yu bari mu war a def defu ko. individuellement tam nit ñi yu bari ñu war a def ñu ko waaw loolu la tamit day metti tamit muy def ko aussi quoi. voilà loolu tam dafay am na yoo xam ne nit ñi mën nañ ko mais defuñu ko. fii moom comme ni ma wax rek gars yi léegi dañoo préféré maanaam béton beeg ciment bi la ñuy investir. moo gën a yomb. waaw parce que moo gën a yomb a gérer. kon professeur bu fekkee am na loo bëgg a dolli ci carotte bi loo xam ne waxoo ko woon. waaw te jox ko émission bi. waaw comme noonu la rek Pape c'est-à-dire li ñu bëgg a expliquer rek mooy benn produit boo fi jël rek. que ce soit muy plante que ce soit muy légume wala muy fruit ak lu mu mënti doon rek. économiquement am na njariñ. médicinalement am na njariñ. bien sûr léegi li ci des nag mooy xam ak ñàkk xam. léegi nag ki xam na wax ñi xamul ñuy dégg. ñi xamul it nañ jëm a gëstu ji wala ñu déglu ñu xam. bu ko defee nag njariñ mën a feeñ. bu ko defee loolu daal mu laa xamante ni moom mën naa am ci dolli. bu ko defee nag ñuy gërëmaat ñi nga xamante ni ñuy suivre. comme niñ koy yàggale waxee rek. ñun moom ay jullit lañ. waaye dañuy def yëfi jullit. sànq Pape yaa ngi naan ñu bëri dañoo préféré béton bi ak. ciment bi waaw. mais tamit béton beeg ciment bi tabax ay immeuble baax na waaye waaw kay kon ay jullit lañ. investir si li ñuy liggéey tam baax na de. waaw investir nit ñi liggéey baax na. waaw mais tamit yàlla may la kër. nga am foo dëkk. sa moromu jullit amul fu mu dëkk nga tabax kër gu rafet. lu ko lu cher. tamit jaaduwul. moom ñoo xamante dëgg. bénéfice dafa am fuñ ko normé daal. waaw yàlla bu la mayee. nga am foo dëkk sant ko yàlla. parce que nit a ngi fi te amul fu mu dëkk. waaw yow da nga yor téeméeri étage wala fukki étage. nga am ci ay kër ay immeuble. ay immeuble. mais nag taxawal lu cher. vraiment di ko fayee ko bis dina ñëw benn doo ci dëkk ci yooyu. moo ci benn appartement bu ndaw bu féete boo xam ne souterrain lay nekk. waaw benn appartement bu nekk souterrain kat fa ngay mujj. génnee la yëpp génne la sax dëkk bi boo matul. waaw dugal la fa. du ma ne appartement benn pantre sax bu nekk souterrain. waaw ñu dugal la fa nga xam ne moom matul sax kenn xamul lu mu toll. immeuble yi nga daan dugg ascenseur toog fi di la xool yow nga nekk souterrain. waaw. extraordinaire ba ca naaj ba nag Pape. waaw foofu la de ci naaj bi ci naaj bi suul la fa. suñu imaam taw bi taw sa kaw waaw taw bi taw sa kaw. te gis nga yàlla Pape lu yi mu yéeme. xam nga yàlla dafa yéeme xam nga lu tax. nga nit ki bu gaañoo ñi ko gënoon a bëgg gën koo jege. ñooy njëkk a xëpp suuf ci kawam ñoo koy suul. waaw. say doom. waaw say jarbaat say nangam say xarit yàkkamti nga suul ñooy defar kii bi. waaw kër gi dañ la fay gaaw a génne. waaw ndax boo fa génnul rek problème créé am te yaa ko moom. waaw donc nag kon ñi am ay immeuble
effectivement dañuy bàyyi xel ñi nga xamante ni amuñu sax néeg buñ dëkk. mën nga am say immeuble loué ko. waaw waxu la nga kenn waxu la nga abale wala nga maye. mooy nga maye def lu yaa si yomb jaamu ci yàlla. waaw parce que it bis bi ñuy wax nii tey bu ñëwee la nga doon def ci lu baax dong moo la fay fekk. dëgg la duñ la fekk de. jaamu ci yàlla mais nag koñe nit ki di ko fayeku lu cher. dafa métti. ñëpp ay jurit lañ. bu doon jamono yonent bi. sax da nga naan ñoom buñ amee dañuy jox seen morom. luyee amul dara amul mais léegi nag jamono yàqu na. wax ñu kenn bu mu luyee ku moom sa alal moom mën nga am. lu mais nag dagan na. waaw dagan na. mais nag tegu ci yoon rek ak am ci yërmande ci baax ak am ci yërmande. jaamu ci yàlla. àddina loo gis Pape mën nañ cee jaamu yàlla. bien sûr ak lu mu mënti doon. bien sûr dama damay faral di wax ne nit ki ci liggéeyam sa liggéey yow ci nga mën a jaamu yàlla. waaw effectivement. waaw mais sa liggéey nag boo ci bëggee soxor ba ceeki oo jaamee yàlla. dëgg la kenn ku ne li ngay sa métier ci nga mën a jaamu yàlla ci nga mën a naafila bu baax a baax. keroog dafa am Pape ma nette benn histoire barki dem dafa am benn waa joo xam temps yii la dañu xamante woon. mais dafa ma toog ba caagi mun ma Seydina Ousmane daal dama bëgg nga may ñaanal chaque fin du mois ma am lu ma yëkkati joxal. ma ne ko waaw mun ma chaque fin du mois dinaa yëkkati nangam jox la. ma ne ko li nga wax nii ne xaw na tuuti nag. parce que man su ma jëlee engagement rek dama jël engagement. parce que am na ñoo xam ne tey maa leen di ñaanal ñu ngi may fay par weer. waaw mais li nga wax nii tuuti na de. giraaw mun ma waa dinaa ko yokk nangam ak nangam. mais dama jàng ni. moom. defu ko pour ma ñaanal ko sax. dafa la bëgg a jox rek. bëgg kootal kii. lay waaw kay. saa nga bàyyi xel ni daf la koy jox. waaw kay xam naa ko parce que bi mu demee dañu ma nëgal sax comme tey le premier. ma nëgal ma commencé tey daal koy dugal som boobu. daal ni ma nag boobu ba léegi ñu ngi jokkoo ma ak yow xaw ma mosoo gis sama photo xam nga. envoyé ma photo doom ji photo moom ainsi de suite. ça veut dire pour wan na ni nit ñi ñi ngi baax ba léegi. waaw bien sûr c'est-à-dire am na ndimbal xëy na loo xam ne bëgg na ma koo jox te xamul fu mu ko jaarale. mu jaarale ko foofu. waaw te bëggul nga jàppee ko dimbal. waaw kay mi noonu mais da ngay gis ni mais nag yàlla na ko yàlla jàppale rek. amiin moo waral ni. yàlla na ko yàlla fay. nit ñi def lu baax rek. man daal loolu moo ma gën a nit ñi ñun nañuy def lu baax. jafewul day def lu baax moom jafewul jafewul c'est que seytaane léeg-léeg mooy dugg suñu xol yi. dañuy jax-jaxal ba lu ñu bëgg a def rek ñu far ko taayee waaw. wala mu wax ñu yaa ngi yàqate wala kii jaru ko kii da koy voilà effectivement. nit day yalwaan sax seytaan di do xel na kii day triande yalwaan de. waaw waaw la ordonnance bi mu la jox nii amul benn ordonnance. effectivement ñëw sa nopp yi di la ko wax. waaw mais loolu sa yoon joxee rek di nga am tuyaaba. nga parfois dama koy wax ni booy saraxee. waaw dugal sa loxo. waaw te 10 000 wala 1000 francs. waaw maanaam la bari na. moo naa la jëlal bu ndaw bi. nga dem ba ci 100 francs mu la bari na nga di nii te say juróom wala fukki dërëm mu la jëlal moom. waaw te pourtant li nga defoon. li nga def. nii moom ngay fekki fële. waaw xam naa loolu dinaa ci def am na ci benn xiste bu ma sama baba bu neex dinaa la ko def incha allah incha di bañ a guddeel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi incha allah moom ñoo ngi koy xaar incha allah effectivement parce que boo lambee juróom ñi boo demee juróom koy fekk te boo joxe woon 5000 bi waaw kay boo demee 5000 boobu nga fay fekk la lay soxla rek effectivement waaw te Alaaji Ibu Saaxo daan wax ni àllaaxira CFA amu fa waaw dëgg la nee na àllaaxira fële waaw tuyaaba bu ñuy wax CFA amu fa mais tuyaaba bii moo fi am mooy li ngay def jaamu yàlla. waaw moo fa am waaw xaalis amu fa. xaalis lijjantiwu fa dara jëf ju rafet rek fay waaw kon nag xaalis bi yëpp biñ am ni nañ profité. armoire yi fees. te armoire yi moom mouchoir sax nekku fa. day na waar Pape. dëgg la de macha allah. salaamaaleykum xam naa ñu ci bàyyi xel bu baax ñun ñëpp rek. kenn ku si ne da nga déggee koo xel. te loolu da ci am solo tam. luñ la wax lu xam ne loo mën a jëriñu nga jëriñoo. luñ la wax loo xam ne amul njariñ nga jël teg ne xam ne waxi doomu aadama rek. waaw ñu ngi leen di remercier kon yaakaar naa leer nag carotte lañ ñëwoon. nit ñi xam naa ko gisati carotte ci biir bool bi waaye comme yow sax nee nga carotte bi ñu togg ba mu ñor noonu tamit dese na efficace mais ñuy bàyyi xel kon carotte yi nga xamante ne ñorul ñu koy privilégier. voilà carotte bu ñorul ñu siy bàyyi xel ñi nga xam dañoo am carence vitamine A yëpp ñuy bëri lu ñuy consommer carotte bu yàggee loolu dina normal. kon ñu ngi lay remercier bu baax professeur di la jox rendez-vous semaine prochaine ci yeneen jàngoro yeneen plante ak yeneen fruit wala léegi incha allah. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la fay di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi doon suivre yëpp ci Sama Xalaat TV di leen jaajëfal di jéggaluwaat rek ci comme ni ma ko waxee woon sànq. li nga xamante ne xëy na bokkul ci émission bi muy waxtaan yooyu. waaye tamit ci la bokk sax. ndax it àddina moom yeete rek moo fi nekk ak teg nit ki ci yoon. am na ñoo xam ne Pape boo nañu mais dañu amul ku leen conseillé. am na ñoo xamante ni bëgg nañoo def lu baax. mais xamuñu nuñ koy defee. xëy na ñooñu boo ñu déggee waxtaan sax dina ñàkk ñu def lu baax. waaw Sénégal moom gis naa ne ñëpp a baax sax mais dañ du ñàkk du soxor. mais ñàkk xam la.
dëgg la. waaw mais xam googu rek bu leen ko yàlla ubbilee bañ xam ko rek ñu bëri di mën nañ cee jaaree defaru daal incha allah. incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aleykum wa salaam wa rahmatullah.